félicitations coach, félicitations victoire bu rafet machallah avec la manière tey noo préparé finale bi. waaw Mbodj bon ñu ngi leen di sant en tout cas yéen waa presse bi yëpp di rafetlu d'abord seen taxawaay ci li nga xam ne nii mooy nawataanu Mbacké finale bi li may wax rek man dama ñëw pour jël si ko ndax waxuma la li ñu parrainé ki ñu ko parrainé mais man dama mës a gëm ne ak gone yi ma yor fii nii ku ma fiy gañ da nga wàcc doog maa gañ te maa la ko rassuré championnat bi moom lañ dese te incha allahu rabbi danañ foncé dem finali ko te incha allah dinañ foncé dem jëli ko ci kàttanu yàlla. xam nga yow ndam dañ naan équipe bu mag la mais ni nga commencé amoo benn complexe da nga ñëw recommencé football teg bal bi football. waaw parce que yoon ndam du équipe bu ma xam tey mais man yàlla li ma dimbalee mooy équipe yi doon gañ raay bi yëpp bi ma ñëwee nekk entraîneur raay bi amatuñu espoir pour gagner ko waali daan lañ fi am mu gagné tir au but gis nga deuxième match dañ ñëw gañ ko terrain yoonu ndam bi mu ñuy éliminé en quart de finale 2019 xaw ma 2018 tir dañ ko mëni mu jëli ko yóbbu ñu tir au but gagné ko bi match bi jeexee loolu laa wax fii booy ma ne leen dañu joué terrain ab final jël ko avec maillot rouge ñëwaat tey war a joué ak moom fii final avec maillot rouge mu mëne woon ñu gañ ñu tir au but tey ñu ñëw war a fayu loolu noonu bor la ñu amee loon ñu ko doon jël si te yàlla dogal na ñu jël si ko ñu ngi sant yàlla bu baax a baax Mbodj. football nag noonu la mais nag di wax sentiment bi nga xamante ne coach yi am nañ ko ak joueurs yi ci final te bi nga xamante ne perte na ko te tàmbali perte ay final. waaw mais football la comme ni nga ko waxee sànq rek raay bi a réussi son coup ñëw na tireel match bi yóbbu ñu tir au but yàlla def ñu gagné au tir au but félicitations à eux encourage à les joueurs aussi. coach doo am regret tuuti ci corner yi nga xamante ne am nga xool mi-temps bi mu commencé deuxième mi-temps bi mu commencé am occasion yu bëri yoo xamante ne ko exploité wu ko. waaw mooy loolu rek li may wax équipe boo ko mënee da nga koy gagné si biir terrain équipe boo ko mënee bu ñu demee tir au but rek tolloo égal dañuy am égalité day nekk 50-50 équipe soo ko mënee da nga koy gagné si biir terrain mu jeex am nañ ay occasion dugaluñ ko yàlla def na dem nañ tir au but gagné nañu bon dañuy dem defaruwaat takkaat jaaj yi am nañ championnat bu ñu war a football d'ici lundi incha allah yàlla nañu yàlla may. En tout cas, d'accord, merci beaucoup et félicitations et du courage aussi pour la suite. Merci coach. Merci.